wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri ma nabaat. waxtaan wi am na solo lool fees na dell ak njariñ ci ni ma ko waxe woon rek li nga xamante ne moo di xidma ni mu amee importance ci bépp doomu aadama waaye rawatina kuréel gi ñu nekk muy Touba ca kanam mu andi li nga xamante ni àdduna bépp ko bokk te doomu aadama yi fuñ mën a nekk rek am na fa ñoo xamante ni dañoo féetewoo xidma moo xam ay jullit lañ moo xam ñu dul ay jullit kon baatub xidma baatub arab la waaye li am solo mooy la muy tekki li muy tekki nag leeral nañu ko mooy doxiinu Touba ca kanam Touba ca kanam mooy dëgg-dëgg xidma wax nañu gaañu baax ñi tamit ni ñu yittewoo woon loolu di xidma ba wax ñu sëriñ bu mag bi ni nga xamante ni noonu la ci doon tàggatee ñi mu doon àndal ba ku fa jóge ci moom rek xidma moom nga defoon muy sab liggéey ni nga xamee ni moom léppam xidma la kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ci waxtaan wi di jox kàddu gi sëriñ Mor Sourang mel na ni baatub xidma boobu bari na lool lu muy ñëw ci mbindum sëriñ bi bari na lu mu si ñëw sëriñ bet ku ne xam na ni mbiram yépp xidma la ba turam wi nga xamante ni manees naa wax ni moom la tànn suñu borom tànnal ko muy xaadimu rasul ku ne xam na ni lu lëkkaloo la ak xidma kon sëñ Mor dana ñëw gën a yaatal ci diggante sëriñ bi ak xidma waaye diggante taalibe yi tamit ak xidma. yaakaar naa ne misaal bi mu joxe ci Touba ca kanam nga xam ne boo jëlee jëmmi Touba ca kanam léeg-léeg dafay am benn baat boo xam ne da ngay am jafe-jafe pour définir ko waaye am na ay action yoo xam ne moom ngay jël rek moomale ko baat boobu ci la dégg gi di gën a yombee ci kii ko bëgg a xam. ci misaal sëriñ Modou Lamine Diop Dagana bi muy définir istiqaama muy baat boo xam ne naan sax ci njub waaye mu baat boo xam mën nañ cee saraa lu bari dafa wax ne léegi boo bëggee comprendre baatu istiqaama da ngay fexe ba xam dunduk maam Thierno borom Daaru Muxti lu mel noonu la sëñ Cheikhouna def ci diggante Touba ca kanam ak baatub xidma fi ñu waroon a tàmbalee mooy leeral baat boobu kon léegi moom sëñ Cheikhouna lim ci leeral doy na dañu dikk ci diggante sëriñ bi ak xidma ñim àndaloon naka la leen doon yaree ci xidma waaye moom it naka la doon xidma ba amee tur wi nga xam ne turam wi gën a siiw ci baatub xidma la jógee ndax xidma fi mu ne baatub arab la waaye murid yi dañ ko jël moomale ko seen bopp liñ koy jëfandikoo dafa bari ba soxlaatul buñ ko waxee di ko teg muy niru baatub arab waaye dafa mel ne léegi baatub wolof la ngir niñ koy jëfandikoo turu xaadim moom mooy taxawaayu kiy def xidma bi ki nga xam ne mooy def xidma bi mooy jëf ji ki koy def moom mooy tudd xaadim kon Serigne Touba moom ci boppam turam wi ko yàlla tuddee def ko mu wax ne sammaytani qatan bi abdikal xadim maanaam turam woowu ci boppam ci xidma la jógee kon baat la bu murid yi war di teg ci taabal ji di ko waxtaane bu baax ngir mën a yokk seen pësteef dinañu wax it baatu xidma ban mawqif maanaam ban wàccuwaay la am ci ak murid danañu wax jën jeexit la xidma mën a indi maanaam yoonu murid li ñuy wooyee xidma jën jeexit la ci def ak ci fànn yëpp ñu tëje ko njariñ yi nga xam ne xidma am na ko ñu indi ci ay référence ci ñi doon liggéeyal Serigne Touba liñ ci jariñoo ak bayit yi nga xam ne Serigne Touba moo ko waxal boppam jëme ko ci ku koy liggéeyal mbokk yi yoonu murid buñ ko dee seet te sukkandiku ci ni ko borom binde dafa am gouverneuru Ndar bu bindoon Serigne Touba ab bataaxel def ca fukki laaj ak juróom-ñett laaj ba ca jiitu
mooy sa yoon wii nga nekk ak taalibe yi lan mooy cëslaay yi maanaam lan mooy fondement yoonu murit loolu mooy laaj bi ci jiitu Sëriñ Tuubaa tontu ba ci jiitu ci laaj boobu da ko wax ne ko sama tariqa bii maa ngi ko fondé maa ngi ko sose ci imaan gu tegu ci xam-xamu tawxiid ak ci islaam gu tegu ci xam-xamu fiq ak ci ihsaan gu tegu ci xam-xamu tasawuf ne ko lii mooy cëslaayu yoon wi nga mën a déggee foofu ne kon Sëriñ Tuubaa sosut lu bees waaye daa ñëw ngir yeesal ndax ponk yi mu ko wax ne ko moo tënk sama yoon wi ponk yooyu ci boppam mooy ponk lislaam waaye nag ci biirum njàngaleem muy jëfandikoo ñetti baat ci am mbindam saa su nekk nga xam ne ñetti baat yooyu leen jàpp ne maanaam yoon wi bu lee dee doon fondement bi ñetti baat yooyu lañ jàpp ne ñooy kenn yi maanaam ñooy poto yi nga xam ne ñoo téye yoon wi ñetti baat yooyu mën nañoo jël wenn bayit woo xam ne dajale na ko ci doon dénk menn mag dane ko alayka bil ilmi wal amali ma ta'addubin murafiqan shaykhan jama maa ngi lay dénk xam-xam maa ngi lay dénk ngay jëfe xam-xam maa ngi lay dénk nga am ay teggin muy xam-xam ak jëfe xam-xam ak ay teggin di ñett yoo xam ne néewaane na lool nga gis mbindum sëriñ bi te tegaliwu ca ñett yooyu bind ko rawatina boo demee ci téere bu ñuy wax Majmu'at Sughra nga xam ne dañ caa dajale ay ndénkaanam ak ay tontom ci ñetti baat yooyu nag bu ñu weesoo xam-xam dañuy jël jëf muy al amalu saalih ci biir al amal jëf ci la xidma nekk ndax fi mu ne ni jëf ci yoonu murit baatub jëf mën nga koo séddale ñetti xaaj muy jaamu yàlla ak xidma ak fàggulu lew léeg-léeg sax nga gis murid yi yu bari fàggulu lew ñu dugal ko ci biir xidma maanaam koo xam ne day dem palaasam di liggéey nga ne ko doon naa la woo jutuma la wala ñëwoon naa sa kër mu ne damaa xidma ji woon fekk loola mu defe woon benn pàcc la ci biir moo xidma ñoo bokk benn catégorie boo xam ne fa lañ nekk ci biir njàngalem sëriñ bi ak principe yi nga xam ne moom la sëriñ bi tege yoon wi kon baatub xidma loolu mooy wàccuwaayam ci yoonu murit sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee ne Sëriñ Tuubaa bi mu ànd ak taalibe yi di leen jàngal ba yàgg sallallahu alayhi wa sallam da ko dikkal ne ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars dane ko yaral sa taalibe yi ci yitte ju kawe waaye bul yamati ci jàngal leen kese loolu mooy ndigal li yitte ju kawe jooju nag di baat boo xam ne dafa lëm lu baree bari ba neexut a leeral waaye xidma doon benn pàcc ci biir yitte ju kawe ndax sëñ Modou Lamine ci biir nee ne lan moo wutale li sëñ Tuubaa nekkoon bi mu wootee yoonu murit ak bi mu wootee yoonu murit lim nekk maanaam bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee sëriñ bi des feek ndongo yi amagul ndigalul woote yoonu murit lim nekkoon lu mu doon ak bi nga xamee ni sëriñ bi am na ndigalul rabbi ashaabu bil himmati lim nekk léegi mook taalibe yi lu mu doon différence bi mooy lam nekkoon bu njëkk da doon tëral nit ki ay téere nit ki bu jàngee ba noppi mën naa am mu jub mën naa am du jub bu mu jubi nag mooy day jàngal nit ki ba noppi di def ci jëmmam lam koy jàngal nga xam ne day amee observation bi ci boppam bu nit ki jàngee day fexe ba bu fekkee nit ki tey ji bindam dafa jàng ñu ne ko iñaan baaxut rëy baaxut nay baaxut sëñ Tuubaa ci boppam day fexe ba ñett yooyu génn ci ndongo boobu muy jàngal lool saa bu ko jàngalee ba ne ko jikko ju rafet lu baax la ndax sallallahu alayhi wa sallam da ko amee woon day suuxat ci jëmm jooju muy jàngal mu fexe ba amee jikko ju rafet lu bari loolu moo amoon njaareem amoon faneen ak faneen su ko defee nag yooyu nga xam ne sëriñ bi mi ñu ciy dimbali ba ci xeetu liggéeyin murid yi ci boppam wàllu identité am nañ liggéeyin wu ñu wooyee système bawal fu mel ne Ndakaaroo noonu lañ koy wooyee buñ ne bawal ci nit ki
mooy ki nga xam ne dafa nangoo liggéey te du yàq te loolu mooy njàngaleem sëñ Touba. léegi nag ñi ko indi Ndakaaro baa ñu tasaare ko ci réew mi xëy na Bawol lañ siiwee waaye ñooñu mbooloo lañ moo xam ne sëñ Touba moo leen woo ñaanal leen wax leen nan naka lañ war a liggéey ak fan lañ war a liggéeyee ji ñu daal di jóg départ ñooñu ñoo créé Pàkku Lambaay ñoo créé barab yu bare bari yoo xam ne ni ñu ngi fay ràññee Bawol yi fekk système la boo xam système mouride la bu sëñ Touba dénkaane woon jox leen ko ñu di ko liggéeyee loola di law nag ba nit ñi amuñu tur wuñ ko mën a wooyee ñu di ko wooyee système Bawol loolu ci identité mouride la bokk maanaam li gën a waral loolu sax jom jën ci am mooy bu njëkk liggéey bi gën a fees mooy nekk fonction publique te booba yoonu murid demee na noo xam ne nii yaataluñ leen woon ci buntu boobu moo taxoon saa su ne rek da ngay gis ne mu mel ne dañ lay xeeb wala mu mel ne dañ laa bàyyi ginnaaw toujours da lay yokk jom da nga ciy jàngat ne toujours murid yi ba ci jom ji Touba ci kanam def assainissement yu mel noonu koy waral saa boo yëgee ne dañ laa xeeb bàyyi nañ la rek day tax nga am jom loolu bokk na ci li ñu sëñ Touba dimbalee. léegi nag xidma bi nga xam ne moo am ba loolu di law ba suñ jamono ji dafa jaar ci mag ñi nga xam ne ñoom la yar ndax Serigne Touba dafa xiirtaloon mag ñi ci ñu nangoo liggéey da leen xiirtaloon ci ñu nangoo jaamu yàlla waaye liggéey boobu da cee boole woon di leen sancloo ay dëkk yoo xam ne moom la ñuy sanc waaye buñ ko sancee ba noppi dëkk ya ñoom dañ fay bay la ñuy bay di dellusiwaat ci njaboot gi waaye di dellusiwaat ci njariñal réew mi kon loolu xidma moo tax mbir yi yegg foofu mu yar ci njabootu boppam ñoom ñu sanc ay dëkk ba seenu njabootu bopp ñoom fu ñu toll ñu ngi sanc ay dëkk ba léegi nii kon liggéeyu xidma boobu law gi muy law saa su ne loolu mooy massifier yoon wi mooy gën a yaatal yoon wi mooy gën a yokk yoon wi ci waxtu wu nekk bokk na sax ci identité yi ma doon lim boo xam dama ko fàtte fi mu ne àdduna bépp ku nekk mën naa am réew yi niroo en waaye ak noddu murit kenn du ko jaawale kenn noddu ci àdduna bi fi mu ne noddu murit ba ci sunu noddu bopp dañ ko am bindiinu alxuraan dañ ko amal suñu bopp boo xam ne ni sax boo gisee kaamil da ngay xam ne murit yee ko bind te ma wax leen réewum Sénégal ba réew mi daj amul benn maktaba bàyyi sëriñ mi ay téere lay jaay benn bibliothèque buñ teg kaamilu olof kaamilu sénégalais di ko jaay bu am murit bind amul loolu ci liggéeyu Sëñ Tuubaa la bokk kon dafay mbir yoo xam ne dafa tasaaroo ci suñu biir ak miin guñ ko miin ba yenn léeg-léeg duñ ci dellu si waaye lu mat a jàpp la lu mat a fonk la te loolu lépp liggéey boobu li ko indi xidma rek moo ko fi indi ndax ku mel ne sëñ Moudou Moustapha ci misaal xoolal jom ak fulla jim amoon bi fi Sëñ Tuubaa jógee mënees naa joxe misaal ci jëmmu jooju ci wàllu xidma bu baax a baax ak wàllu jom gis na Cheikh Moustapha 1945 1927 bi fi sëriñ bi jógee li ko gàllankooroon pour mu wéyale liggéeyu sëñ bi lu bëree bëri la ba ca jiitu mooy Cheikh Moustapha bi muy jël yoonu murit mag ñi ko wëy si ñee ca nekk ay baayam ay nijaayam ay magam ay sëriñ daaraam ñooñu rek te ñu ku ne ci ñii fekk na nga bëri barke lool fekk na nga bëri mbooloo fekk na nga bëri dëkk fekk na nga bëri alal te ba ñu topp Sëñ Tuubaa ñooñu kenn amu ci kenn nit koo àndal léegi Sëñ Mourou Moussa ban capacité la am ak ban xereñte la am ba mën a jiite ñooñu parce que dañ koo tàggat ci xidma mu dem ci loola da ca dox ba biñ ko joxee yoonu murit mu mën a ànd ak mag ñoo jiite leen ci xidma ba ni nga xamee nii war nañoo taxawal jumaa ji mu gis ne lii naalub Sëñ Tuubaa la boo xam ne waxoon na ko ca faw sëy ni bu yàgg muy wal tusbitan fihi jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa daaban yaa hakim sëñ Mourou Lamine Diop am na téere bu mu tudd nubsatu taarixiya li ci wax lu jëm ci wàllu jumaay Tuubaa jotaay bu yaatoo lu bëree bëri la ci nettali ci ñor gim ñoroon sëñ bi ak mbooloo ma fa teewoon ci mag ñi sëriñ bi di leen leeral jumaa ji ak ni mu ko bëggee ak ni mu bëgg mu mel ko ba mu lim ñi mboolem ña nga xam ne teewe woon nañ ko waaye sëñ Mourou Moussa xam gi mu xam loolu ak yëg gi mu yëg ne Sëñ Tuubaa tàggat nañu ci ñu xitmaal ko tax na biñ ko proposé xamal ko ne yow li nga bëgg a defar
amaguñu jumtukaay yu mën a àgg foofu lenn rek moo fi sës mooy da ngay wut ab raay te raay bi njaareem lay am boo jëlee ab raay nag fexe ba mu dem Touba bagage yi mën na ci jaar pour dem. Xaadim Jaañ mi nga xam ne moo bind économique murit di économiste bu mag bi mu évaluer xaalisu ngurdu biñ tabaxee raay biñ defaree raay bi mu jógee njaareem ñëw Touba biñ ko évaluer ci jamono ji nga xam ne banque centrale la nekk nee na loolu mi ngi tolloog 50 milliards ci jamono ji buñ ko doon xayma nee na loolu lay tollool kon jamono ji yaakaar naa ne maanaam yokk jom ak yokk góorgóorlu lu war la ndax boo xoolee milliards 50 milliards daanaka ba léegi ni ñun defaguñ projet boo xam ne àgg na foofu te tey la alal gën a bari tey la murid yi gën a bari yu bëree bari tey la gën a am waaye nag gàllankoor yi tey la gën a bari daa mel ne kon loolu mu liggéeyaloon sëñ Touba ba mu demee ba jóge fi 45 sëñ Fallou it la newoon ci Cheikh Moustapha ne ci moom mu xam ne mënut a ñàkk liggéeyal sëñ Touba moom it te liy bëggug sëñ Touba la mu daal cay nekk mag ñi ñëpp amul ci kenn koo xam ne nii taloon nga lenn baa nga yittewoo lenn lu dul liggéeyal Serigne Touba léegi nag njariñ li nga xam ne am na ko liggéeyal Serigne Touba ci la ñuy dikk ku mel ne Cheikh Ibra Fall dafa mos a yónnee ci Serigne Touba ne ko nee leen sëñ bi dama tawat bëgg mu ñaanal ma bi mag ñi ñëwee wax ko sëñ bi ne leen Ibra Fall nee leen ko wér ba mel na dërëm kenn mënu ko ndax boobu li mu daan yónnee di wax ne daa taw dafa bari sëriñ bi daane waaye nee leen ko la ko dalee ca kara yu boppam ba ca ay wem lu ko cay metti liggéeyal maa ko teg bu ngeen demee nag nee leen ko yewi naa ko waaye soxla naa almet taalukaay ak sondel boo xam ne bu may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laay niitoo biñ ñëwee wax ko Cheikh Ibra wut ñeent fukki gaal yu almet wut ñeent fukki gaal yu sondel ne nañ ko yët sëñ Touba bi mu ñëwee bañ jox ko sëriñ bi di ko xool ba yàgg mu ne Ibra Fall de daa xiir rek ba defal ma lu mel nii waaye addiyaam ji danaa ko ci fayee bu ëllëgee moog waa këram danañ dugg àjjana te kenn du lijjanti lan lañ doon def loolu suñu Souhaïbou Mbacké bokk na ci ay nettalem nga xam ne ku ne ci ñoom rek ci mag ñi koo ci jël dana maam Thierno Ibra Faty dafay liggéeyal Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba ne ko Thierno bu ëllëgee fuñ ma fay la ak ñeneen ci mag ñi koo ci jël mën ngaa wax lu mu doon defal sëñ bi ci ay addiya ak xitma goo xam ne ni mos na cee nekkal sëñ bi te musuñoo tekki seen laxasaay sëñ Daam Abdourahmane Lo jàngalal na sëñ Touba nit jàngalal ko doomam jàngalal ko ab sëtam maanaam jàngal na nit ba jàngal doomam ba jàngal ab sëtam alxuraanul karim te loolu lépp nekk ci toolub sëñ Touba moo taxoon mu di ko def kon ñun suñu bopp la sëñ Touba waxoon mag ñi ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine waaye ñu nit dañoo war a jàpp ne mag ñi ñooy suñu bàyyi ci yoonu murit saa su ne ñuy jël jom jën amoon ak fulla jën amoon ak pastéef bañ amoon ci xitmaal sëñ Touba di jéem a doxalee noonu sëñ Touba nag lim indi ci xitmaal ko waxal ko boppam kenn xamul nu mu toll bayit ba ci gën a siiw muy wax di hawaa'ijal lazina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu bayit bi dafa siiw doon xoolub xasida gi waaye xasida gépp da ci ñaanal ñi koy liggéeyal ndax mi ngi ko tuddee jazaa'ul ihsaan lil quddaam maanaam fay ko rafet ñeel ñi nga xam ne ñoo may liggéeyal lu nekk ñaanal na leen ko ci biir xasida googu dem na ba ne inna alladina saara'u li xidmati fa lahumu diyaara wastal jannati gaa ñi nga xam ne dañuy gaawtu di ma liggéeyal am nañ ay kër ca digg àjjana dem na ba ne képp koo xam ne liggéeyal na ma wala mu siyaare ma sunu borom na nga ko musal te na nga ko jéggal ay bakkaaram wa kullu man qadamani aw zaara fa najjihi waqfir lahu aw zaara dikk na ci ay yoon ay misaal yoo xam ne da koy jëmale ci ku koy liggéeyal ak koo xam ne nii yaa ngi koy ñaqal di ko sonnal kon mbokk yi dañ doon tënk rek ndax ubbi gi sëñ Cheikhouna ubbi daanaka doyoon na sëkk waaye ñu doon ci soxlool di jéggalu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi yëkkati kàddu yi ci seen kanam di ko tuub bu baax a baax te di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér te yan bi nga xam ne moom la ñu yor ci liggéey bi gën a woyof ci ñoom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wajalilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaat